asalaamaaleykum wa rahmatulah. daara jëf jël mbokkum tal Abdou Lahad Ndiaye mooy nuyoo di leen siyaare yéen ñëpp te di ñaanal suñu borom dafa leen tawféex ak jàmm ak sutura te di leen siyaar jëmu fi tedd jooju sëriñ Cheikh Jëmb Fall ibnu Cheikh Moussa Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi fi bàyyi ko wi ji borom bi subhaanahu wa taala ñu ngi leen di koy siyaar di ko siyaar mboolem Baye Fall waaye mboolem ku nekk ci daara ci si Abdou Hakim si Baye Moussa bari jaar ñu fekk ci bunt bi ñu leen di siyaar bu baax a baax di ko siyaar soxna yëpp ñoom it di ñaan ci barke maam des maam Cheikh Ibrahima Fall sama borom teeru ko ci àjjana gën a kawe daa koy te dolli ay xiwal ci moom ci barke Cheikhul Khadim di ko ñaanal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi bàyyi ko di ko ñaanal ñoom ñëpp waaye sëñ Cheikh Jëmb moom dafay wax ne dañuy baax rek day di ko ñaan yi yëpp day war waxtu wu nit bàyyi koo fii rek day soxla ñaan fa mu ne waaye xel rafet na ci moom waaw rafet na njort ci moom bu baax a baax ndax lim boole bari na lool. ndax suñu borom waxtu wu nattoo doomu aadama rek dafa am lu mu ko ca fàggul te ñëpp xam ne ne ñàkk leer rek ci natt la bokk. ñàkk leer natt yi gën a màgg ci àddina ñàkk tu tànk ci la bokk te sëñ bi gis ngeen ko ak wér tamit bëri liwu ko woon ak wér daanaka ci ay coono rek ci la newoon bu ca boolee nag am ngërëmul doomi sëñ Tuubaa am ngërëmul sëti sëñ Tuubaa moom daa far lare loolu ñu naan lare la def boole ci nag am ngërëmul doomi baayam lu gën a jafe ci àddina si Cheikh Jëmb moo tax waaw ku ne mën na fee toog nag waaye li mu am waaw ñi ko am ci góob ma ne benn xilaafam Cheikh Ibrahima Fall mas na koo am déedéet li mu am nag lan la mooy am ngërëmul doomi sëñ Tuubaa liggéeyal doomi sëñ Tuubaa liggéeyal sëtu sëñ Tuubaa waaw liggéeyal doomi sëñ Tuubaa liggéeyal ñetti sëti sëñ Tuubaa yu ko wutu ginnaaw doomi ya loolu moom la ko yàlla jégleel mu am ko kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb loola suñu borom defal ñu ci ay tawfeex ñu nit bu baax a baax waaye jëmm la woon joo xam ne war na bépp murit bu ne mu taxaw seetlu ci ay mbiram ñaanal ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ndax jëmm la woon joo xam ne ku mas a jamonante rek gërëm nga ko muy sëñ Cheikh Jëmb waaw kay te boo gisee lim dund daanaka bi mu jot ci xilaafa gi mi ngi ci ay ci ak wéradi waaye saa borom moom gis nga la muy doxee maam Cheikh na maam ji nag waxoon na ko ca njaareem leeral yoonam wii daan na nasu kurus laa ko nas per bi jéggi moromam toj lay toj nag man maa koy tojal sama bopp moo tax duñ jéggante dañuy toppante rek waaw toppatoo ku jéggi rek toj waaw dañuy toppante googu nag moo law ba suñu yoon yàlla tey waaye topp nag ñu mu war a topp ñëpp moom si Cheikh Jëmb waaw mboolem ko war a topp si Cheikh Jëmb topp na la waaw loolu moom namata bàyyi xel baax ak koo fa mën a doon Cheikh Ibrahima Fall di sa maam ak foo mën a nekk la mat a topp moom si Cheikh Jëmb topp na la boppam moom topp na la kem kàttanam waaw topp na la lu man topp lu mënut defal lu man defal lu mënut waaw loolu moom lu mat a bàyyi xel la kon ñu xam loolu bu baax a baax xam ne jëmm la joo xam ne daal suñu borom dimbali na ko bu baax a baax waaw boo gis at yi mu dund waaw daanaka ku gàll jamono 25 ñi ne 24 ñi ne 25 am na ñuy wax téeméer nag waaye nag matul lool nag matul téeméer waaw ndax 25 la gën a jamono 25 la gën a jamono ok kon sëñ am di Modou Mbend mi daanaka 92 ans am na ko moom mi wutu Cheikh Fall waaye bu fekkee xew-xew yi dafa am nag tey bari nit ñi ñoo bëgg tolérance mooy lu tolloo daal ñaar nit ñi dañuy bëgg loolu rawat na murid yi xeer gi tamit diñ ci yóbbu tamit waaw waaye lim dugg lam dund rek dundam gépp nag ci liggéey sëñ Tuubaa la ko def ndax bi sëñ Fall di laaj yónnee si Amadou Moussa Mbacke si Amadou Moussa Fall di ko laaj jëwriñ ci jumaa ji ngi daa bëgg ko taxaw liggéey bi ndax liggéey bi daa am lu ci dooleeku te bokk woon ci programme liggéey bi muy jëmmi sorol bi kon fokk ñu indi dolli emploi yi waaye fokk ñu liggéey guddi di liggéey bëccëg ngir loolu mën a egg ci dal bañ soxla woon ñu yónnee ndaw ñu jox ko sëñ Cheikh Jëmb ñu tuddee ko sëñ Cheikh Juma mu féetoon ci jumaa ji daan fi fanaan daan fi def lépp ba nga xam daanaka kaaru guddi kaaru bëccëg lépp moom moo ko yoroon daan ko doxal daanaka li ëpp ci dundam foofu la nekk waaw caay coona di ko jànkonteel ndax gis nañ jóge na foofu ci sorol bi daanu ci am na ñoo xam ne ci digg bi jot a kawe loolu
waaye fa mu jógee daanu rek waxtu jamono jóge ko fa mos a jógee daanu ba xaafaatu ko fa jógoon daanu xafaatu xam mu daanu wax na ne yënguwut ndax ñëpp dañu jàpp ne faatu na loolu bañ dem wax sëñ Fall sëñ Fall wax ko nag sëñ Fall doxee gis nañ ko waaye la foofu lañ cey jànke rek mooy positif ak pas-pas boo xam ne am na ko ci maam ji Cheikh Ibrahima Fall daana wax dumbu yàlla lu bari tam naan ko dumbu yàlla naan ko li ma yor mayuñu ma ko dama koo jënd te li gën a jafe ci àddina mooy sama ngërëm am sa ngërëmu doom yi bàyyi te am naa ngërëmu sëñ Tuubaa am sama ngërëmu doom yi bàyyi loolu noonu mat a bàyyi xel te buñ delloo ci ginnaaw tuuti rek nga xam ñi gëstu te loo xam ne des ko mën a leeral ci WhatsApp waaye ñi gëstu càllalem ci xeetu kër ndayam Cheikh Jëmb daanaka doo gis kenn ko mbokkal waajuru jigéen wala sax ay nijaayam amut daanaka ndax nam demee gis nañ ko la ca xew yëpp waaye loolu day fekk waxi Cheikh Ibrahima jëm waxoon la suñu borom doon dëggal ci wax jooju rek moo yor lii waaw kay kon nag ñu war na ñu bëgg ko war na ñu ñaanal ko war na baax tamit ñu roy ci moom waaw xam ni ba muy toog de kuñ ne woon sëñ Cheikh Jëmb dana toog fukki at ak juróom nga weddi ko loolu ñëpp leer na ku nit Baay Faal te xam yoon wi te xaman ko lu jiitu muy doon Seera Faal ah ci wàllum xel nag laa wax xel ak xalaat rek bu ne ko boo ne ko jàkk bi ne la kii mën na fi toog fukki at ak juróom nga weddi ko ci kattan tamit ñu bari foog ñu woon ne dana demee nii kilifa gu baax damaa nettali ne bi sëñ bi toogee xel kom ci sëñ Saaliw mu mujjee yebal bañ ko wëree ba ñëw dañoo indi woon ay xalaat ci yërmande ci yenn kilifa yi nan oyofal mbir mi nan ko oyofal sëñ Cheikh Jëmb ndax day doo toog te doole ji bëriwut loolu waaw na ay taalibe yooyu wax na ne ki jëmm ji ma ko nettali su ma waxoon turam daan ko xam bu baax a baax muy kilifa nga xam ni jëwriñ la ci kër ga jëwriñ la sax ci yoon wi laay wax ne leen yéen daa mel ni ko waxi Cheikh Rafal dina ko bëgg a fàtte Cheikh Ibrahima nee na woon sama xalifa bu xëyee doon ma dox ba doon ab dof tëdd ca gaal ba ca Mali bu ngeen xëyee neen ko wéri ba gis ko sang ko teg ko ci kaw sées bi soo xamul ma xamal ko su yor ma yoral ko su mënul ma mënal ko ka man loolu nag lii jaaxalu ko kon na ngeen xam ni mbirum sëñ Cheikh Jëmb mii mbirum Cheikh Ibrahima mii day dolli ko waaye doona luy suufee moom pas-pas boobu la yoroon waaye ñëpp xam nañ ni sëñ Cheikh Jëmb bi mu doonee Seera Faal ndogu ceeb fi la fi ndab yi ci jóg ndogu yoo xam ay ceeb lay doon Cheikh Modou Fall ak kattan ga ak fit ak jàmbaar ga ak jom ja diir bi mu fi nekk ndog yi ceeb la laan doon ceebu ndawal jamono ba mu saana dem kër sëñ Tuubaa gii jali ceeb nga daan fekk ci ginnaaw kër yi ay jali ceeb bi sëñ Cheikh Jëmb toogee benn bis lañ togg ceeb mu dakkal ko ni nañuy togg ñamu Tuubaa waaw waaye ñëpp xam na ni ña fa daan yendu teraange yi sëñ Cheikh Jëmb daan leen teral kenn xamul ni mu toll dañ naa wax sax naan sëñ bi fi mu jëlee ak xéwal gi ñëw fan la jógee leen wax xam ne lu Cheikh Modou Fall mënoon fukk ba mu dikkee ñeent fukkam la man loolu nag ak jagle la ak liggéey moo tax ñoo ngi koy siyaar mbokki taal bi yëpp ñaan suñu borom def leen tawfeex di siyaar baax mboolem koo xam ne rek bis bi teewoon nga ca ak ña ci réew mu doon suñu njëggul àddina ak kook alaaxira barke Cheikh Moussa Fall barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy ñaanal ñëpp tey ñaanal baax nag sëñ di moom Cheikh Modou Mbène mi nga xam ne moo wuti Cheikh Ibrahima Fall fii ci kaw suuf tey ñaanal sama borom oyofal yan bi ci kaw te téyel ko boppam moom Cheikh Ibrahima Fall ba mu eggale naal yi mu naal yëpp dara bañ ci yàqu barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaye moom day jàmbaar ndax waajuram di Cheikh Modou Mbène buñ fàtte ne moo daan dawalal maam Cheikh Ibrahima Fall lamp mu doon ab safaaru principal am bi nga xam ne fu mu ji mas jëm moo ko yóbbu moom sëñ Modou Mbène doon tamit ab Baye Fall boo xam ne moom am na sax waxtu naa ma sëñ bi daa kàkkee woon sama benn waaye ndeysaan waaye pastif ba ak ci ba mu amoon ci maam Cheikh dafa jëfoon te nag bàyyiwu fi doomi gone ndax sëñ bi Modou Mbène mi rek am na fi ñetti mag yoo xam ni daanaka dañoo làq waaye kenn magu leen ñi leen mag bëriwul daanaka dañoo yàgg sa si xilaafa gi sax laay wax nag yàlla dogaloon te mu féete woon daan ko dos ci ndigal rek waaye bi mu doonee sëñ Tuubaa gis nañ ni moom daa ñibbisi kon xilaafa sëñ Tuubaa moom xilaafa ak maam Cheikh xalifa sëñ Tuubaa danga ko attan ci kaw suuf loolu lu mat a bàyyi xel la waaye ñu ngi koy ñaanal baax Fall moo ko ay rakam sëñ Taala sëñ Amdi sëñ Cheikh mboolem koo xam ne ñoo ngi ci ñooy sëñ Moustapha Fall mi nga xam ne moo topp ci moom doomu sëñ Modou Mbène ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom sàmm leen def leen fan gudd ak wér barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi ci woon ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw kay incha allah si Ibrahima maa ngi siyaar bi alhamdulilah waaw sëñ Amdi sëñ Modou Mbène day bàyyam sëñ Modou Mbène nag
moo naan dawalal maam Cheikh Ibrahima Fall moo doon chauffeur principal am suñu sim di nag am na ñaari mag damaa daawutul kii kenn def naa sëñ Cheikh Modou Mbend la def naa bi fi Cheikh Modou Fall bi nekk sax moo toppoon ci moom ginnaaw Cheikh Modou Fall moo fi magoon daa teel a jiitu ji moom it waaw ñoom dañoo sëñ bi daa féet woon nag Daaru Xudoos moom Daaru Xudoos la ñu siyaar waaw ko doomi sëñ Cheikh Mbacke kenn Fall moo doon sëriñam fa la ne woon moom it sëñ mi am na rakk mu naan sëñ Moustapha Fall am na ñu koy tooñëw sëñ Moustapha Fall contrôle sëñ Moustapha Fall tudd waaw rakkam dafa moo sës ci moom sax waaw kay waaye moom nag ñaare ñi ko xam bëriwul ndax la ab génn bëriwul woon daal génn bëriwul woon waaye li ñu xam ci moom daal xam naa ni amaana mu néew mu bëri jàmbaar daal la woon jàmbaar la wax dëgg yàlla jàmbaar la woon ci kër gi ndax waxtu ne daal ak njàmbaaram moo tax kenn xamu ko ndax jëf ak noppi daal ci la salloo woon ci la ne woon waaw jëf ak noppi man day defe naa ñett yoon laa ko mos a gis te bu ca nekk pare laa ko fekk boobu ca ginnaaw njàkkër ma jéey waaw njàggug Cheikh Ibrahima ca dëkkam boobu genn ga màggalam ga la yeneen bis yi fa laa ko siyaaree waaw astafurlah am na boo xam ne njaarim la ñeent mat na ñeent benn bi njaarim laa ko siyaaree waaw daal mu jëmm joo xam ne daal jàmbaar la moom jàmbaar la waaw ku gëm Cheikh Ibrahima Fall nag waaw ndax na ñoom it bi ñu fàtt ne suñu xilaafa du naqari day neex ndax dañoo waaw laal ci kii ba yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gëñ siree ki laal la Fall gën doomi soxna yi fi taal dina jëree ñu daan doxee ak soxna Mbenda Fall moomu ndeysaan ak mooy seen waajur mooy waajuru sëñ Modou Mbenda di waajuru sëñ am di Modou Mbenda mi waaw ma tax sëñ Saaka way ko ci way woo xam ñoom dañuy ay buur waaw waaye daal seen mbir daal moom macha allah rek ni leen ñaanal rek wax dëgg yàlla nañ ko ñaanal baax moom Fall mu yàgg fi ci wér Fall waaw moom daal lu ma sa am Cheikh Ibra Fall la ko jox waaw fam ne woon tamit Cheikh la fa doon dund moom daal ko dos gëm ne woon Cheikh Ibra Fall képp la fa doon dund tamit macha allah waaw liggéey ak ñaq ñoqi daal ak maandu toog këram daal ci leen ko xam njabootam gi nga xam ne nag ñoom laa dëkkal ca Baye Fall gee muy sëñ Talla ak sëñ Amdi Fall ak ñekk ca topp ñoo ca xam ci gëm Cheikh Ibra Fall tamit dëgg daal laa xam ci ñoom wax dëgg yàlla waaw loolu nag sant la baax a baax waaw mu ngi noonu waaw moom daal dañ ko ñaanal baax rek ok ñoo ngi ko ñaanal baax waaw moom xel yëpp jaxasoo woon na nag bi sëñ bi làkkoo ñëpp xel yëpp jaxasoo woon na ndax tamit boo fekk na mu ne daal ko dos jógee ko fa te xilaafa Cheikh Ibrahima Fall di topp ku dul xalifa sëñ Tuubaa moom dana xaw a dis ci murid yi rawat na kër Cheikh Ibrahima waaye gis nga ko rek borom a ko defaraat borom mu ñëw defaraatal boppam lépp mu leer lépp doon waxi WhatsApp waaye daal nan xam ne daal moom sëñ bi mi moom mat na sëkk Cheikh Ibrahima Fall lamp bal muridina waaw te ku doy Cheikh Ibrahima nag waaw loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax na fi yàgg téer Fall